bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokki julli di ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di jàng du wees ba tey ñoo ngi ak yéen ci masiixu dajjal mi nga xam ne moom lañ doon nettali ay waxtaanam bi jàll waxtaanoon nañ ba agsi ci ay melokaanam yi nga xam ne moom la melokaanoo te loolu mi ngi ñëw ci ay xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñu ko wax ci ay xadis yu bari te wuuti. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne masiixu dajjal ni mu leen ko waxee nit la te ci doomu aadama yi tamit la bokk góor lay doon tamit. yonent bi nee ne boo ko gisee dafa doon nit ku xong la waxambaane la tamit ba noppi dafa gàtt dafa amee karaw gu sëq ba noppi tamit ñaari bëtam benn bët bi dañ koo far ba noppi tamit benn bët bi nga xam ne dañ koo far boo ko xoolee day mel ne que du am ak leer du am leeru bët beneen bëtam bi ci des nag dafa mel ne ki lu génn mel na am benn maanaam lu ñu mel ne ki li ñuy wax taafiya mooy aw yàpp woo xam ne dafa mel ne lu tappaloo ak moom kebaloo ku gàtt ay tànk lay doon maanaam moom la doon ba noppi gàtt ak doq ba noppi doon ku mel ne dënn bi dafa génn waaw maanaam ay melokaan yu baree bari ñëw na ci daal di melal ni melo waaye daal bu xasee génn képp ku di jullit da nga ko xàmmee ndax yonent bi dafa wax ne dañoo bind ci ab jëwam kaafir maanaam aji weddi am na ñu ne dañ cee bind kaafara maanaam teqale ko waaye kenn teqalewu ko am na ñoo xam dañ koy jàng ci teqale ko. léegi nag mbind moom nga xam ne moom mooy nekk ci jëwam bi képp ku di jullit boo ko xoolee da nga ko xam moo xam ku jàng nga wala ku jàngoo ñoo ci yem képp ku jàng ak ku jàngut boo ko xoolee da nga ko mën a liir waaye ab yéefar ak képp koo xam ne yàlla nëmmuwut ci moom mu nar a texe kooku du ko gis du gis mbind moom. kon masiixu dajjal doomu aadama la du jinne du malaaka waaye ci doomu aadama yi la bokk na ci ay xadis yi ni togtaloo mooy li ñu wax ne annahu rajulun shaabun ahmar qasirun afhaj jahdu rahsi ajlal jabhati haridun nahri mamsuhun haynil yumna wa hadhihi alhayn laysa bi nati'atin munfaxitin da nga wala muntafixatin wa barisatin wala jahra ghailatin ka annaha hidamatun tafi'atun wa haynuhu al-yusra alayha dhafratun lahmatun tanbutu hinda al-ma'aqi ghalithatun wa maktubun bayna haynihi kafara bil huruf al-muqatta'a aw kafir biduni taqati yaqra'uha kullu muslimin katib wa ghayru katib. kon loolu mooy li ma leeral ci olof léegi ci ay melokaanam yoo xam ne moom ci lañ koy mën a ràññee bu baax a baax bokk na ci ay melokaanam moom masiixu dajjal maanaam du jur kenn du am doom moom masiixu dajjal du am doom moo tax wa min sifaatihi annahu hakimun la yulat lahu doom du ko am moom masiixu dajjal. kon li yëpp ay xadis la yoo xam ne day tegtale maanaam melokaanu masiixu dajjal ak ay melokaanam yoo xam ne nettali nañ ko jëlee ko ci xadis yi xanaa ñu jaar ci yaxu xadis yi rek ngir gën a firndeel wax ji te bañ cee nekk di ko guddal. xan abdullahi ibnu umar radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bayna ana naimun raaytuni atuufu bilkahbati fa ida rajulun aadamun sabtu shahri bayna rajulayhi yantufu rasuhu ma an fa qultu man hadha qaalu ibnu maryama fa dahabtu altafitu fa ida rajulun ahmar jasimun jahdu rasi ahwarul hayni alyumna ka anna haynahu hinabatun tafiya qultu man hadha qaalu hadha dajjalu aqrabu nnasi bihi shabahan ibnu xatan rawahu albuxaari ibnu xatan nag rajulun min bani mustalix min xusaa yonent bi nee na dama doon nelaw ñu won ma muy wër kaaba gi ma jékki-jékki gis benn waay boo xam ne karaw gu sëq la am ma gis ndox di toqe ci maanaam karawam gi wàcc ci suuf nee na ma laaj na kii kan la ñu ne ma kii mooy Iisa ibnu Maryama bi ma ko wanee ginnaaw bay dem jékki-jékki gis benn waay koo xam ne bët bi dafa patt dégg nga ak melokaan mooy melokaan yi ma leen waxoon léegi yonent bi nee na ma ne kii kan la ñu ne ma kii mooy ad dajjal yonent bi nag nee na ki mu gën a nuróol ci bind mooy ku ñuy wax ibnu xatan moom la gën a nuróol ci bind ibnu xatan kooku benn waay la bu bokk ci banu mustalix ci giir gu ñuy wax xusaa kon loolu ab xadis la bu koy firndee loolu Buxaari yu nettali na ko ba tey maanaam waxan ibnu umar radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dakara ad dajjal bayna zahrani nnaasi fa qaala inna ad-dajjala laysa bi ahwar inna allaha laysa bi ahwar ala inna al-masiha ad-dajjala al ahwarul hayni al-yumna ka anna haynahu hinabatun tafiya rawahu Buxaari loolu lépp ay firnde la ngir bëgg gën a firndeel masiixu dajjal ak dikkam ak melokaan ndax yonent bi nee na bokk na ci li ngeen koy xamee mooy day patt bët xam leen ne yàlla nag amul bët bu patt
kon bu ñëwee naan leen mooy yàlla la ngeen koy gën a ràññee mooy benn bët bi day pat day ketembe. ak yeneen xadis yu bëree bëri yoo xam ne ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko nettali yu bëree bëri. kon daal ci gàttal masiixu dajjal dana ñëw waaye xamuñu kañ lay ñëw yàllaa ko xam, waaye melokaan yi ñu la wax ne lañ moom la melokaanoo dégg nga melokaan yooyu lay indaale bu ëllëgee maanaam buy ñëw. bokk na ci ay melokaanam mooy xadis bi ñu Fatima bintu Xaysi nettali ak yeneen yu bëree bëri, ndax boo bëggee jël xadis yëpp di ko sukkandiku dafay bëri lool te bu ci nekk da nga ciy bëgg a jaar, waaye da nga ciy am lu dëgër rek ngir gën a koo firndeel. léegi nag bokk na ci fitnaam ju rëy jooju moom masiixu dajjal ba nga xam ne bu génnee ci mujjanteelu jamono dafay woote ak yàlla ne moom mooy yàlla nañ ko jaamu. léegi nag képp ku yàlla nar a dimbali ci ab jullit bu boobaa yàlla dana la ci musal, waaye képp ku yàlla namm ci moom ak texeet dana ko topp, ndax bu boobaa dana indaale kiimaan yoo xam ne kenn xamu ko. moo tax yonent bi salaatu alayhi wa salaam dafa wax ne amul fitna ju gën a rëy ban bindee aadama ba keroog yowmal xiyaam amul fitna ju gën a rëy fitnay masiixu dajjal. maanaam doomu aadama yi mosuñoo jànkoonteeg fitna ju gën a rëy maanaam ju toll na ñiy jamononteeg masiixu dajjal dañuy jànkoonteel ci fitna ju gën a rëy. ban sàkkee aadama ba yowmal xiyaam fitna ju gën a rëy jooju suñ borom du ko sàkkaat. moo tax mu ne laysa xalqi aadama ila qiyaami saaxa fitnatun akbar min fitnatil masiixi dajjal kama jaa wa fi hadis ibn Himran ibn Husayn radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma bayna xalqi aadama ila qiyaami saaxa xalqun akbar min ad-dajjal rawahu muslim. wa fi riwayati Ahmad an Hisham ibn Hamir al-Ansari qaala sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma bayna xalqi aadama ila an taquma saa'atu fitnatun akbar min fitnati ad-dajjal musnad imam Ahmad. kon yooyu yëpp ay xadis la yuy gën a firndeel ne maanaam masiixu dajjal fitna ju rëy rëy moom lay àndal buy ñëw. bokk na ci ay melokaan li ma la waxoon du am doom ndax loolu ñëw na ci xadis bu Sahiid ibn al-Xudri radiyallahu anhu xadis bu mel noonu ci xisab ibnu Sayyad dégg nga du ñàkk danañ ci indi waxtaan loolu waxtaan moom siqoon ak moom wane na ne kon dajjal du am doom. ak yeneen riwaayaat yoo xam ne nettali ne ko maanaam nettali ñu kan mooy dajjal kon daal ku patt bët lay doon, karaw gu sëq lay amee, góor lay doon, day gàtt te day doon maanaam nit ko xong lay doon. ak maanaam koo xam ne benn bët bi day patt benn bët bi mel ne lu ko génn ak yeneen i melokaan yoo xam ne yépp boroom xam-xam yi indi nañ ko ci. léegi nag dajjal ban place lay génne maanaam fan mooy génnukaayu dajjal bu demee bay génn fan lay génne. boroom xam-xam dañuy wax ne yaxruju dajjal min jihatil mashriq min xurasaan min yahudiya asbahan summa yasiru fil ardi fala yatruku baldatan illa daxalahu illa makkata wal madina fala yastatihu duxulahuma li anna al malaikata taxrusuhuma. ñu ne dajjal mi ngi génne ci wàllu penku fa lay génne ci dëkk bu ñuy wax xurasaan dëkk boobu moom am na jamono ji ñu bari xam nañ ko. ba tey tamit am na ci ay yahud lay doon ci yahud yi nekk yi ñuy wooyee asbahan loolu ba tey tamit borom xam-xam yi gëstu nee nañ yahud yooyu jamono ji ñoo ngi fi. maanaam yahudi asbahan am nañ damaa fàtte turu dëkk bi ci jamono ji waaye dëkk bu am la fii nii dëkk bu xam la yahudi fa nekk tamit maanaam ñun xàmmee la. léegi nag mu ne dajjal dana génn ci xuraasaan bokk ci yahudi asbahan dana dox ci kaw suuf du bàyyi benn dëkk lu dul na dana fa dugg ba mu des Makka ak Madina képp la dul dugg ndax malaaka yi dañ koy garder bu fa naree dugg dañuy yor ay jësi bu ko defee mu delluwaat ginnaaw fu dul foofu nag maanaam masiixu dajjal dana fa teg tànkam. bu demee tey tamit ba tey ci xadis yi Fatimatu bintu Xays mu ne ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi dajjal ala innahu fi bahri shaami aw bahri lyamani la bal min qibali lmashriqi ma huwa min qibali lmashriqi ma huwa min qibali lmashriqi ma huwa wa awma bi yadihi ila lmashriq rawahu muslim. kon loolu day wane ne mashriq gën wax muy ci penk bi ne fa lay génne xadis bi gën na koo firndeel. ba tey tamit waxaan abi bakrin siddiq radiyallahu anhu qaala haddasana rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala addajjalu yaxruju min ardin bil mashriq yuqaalu laha xurasaan rawahu tirmisiyu sahahu albani. xadis boobu ba tey tamit day firndeel na kon dajjal ci mashriq lay bàyyi ko. léegi nag yan bërëb mooy bërëb yi nga xam ne dajjal maanaam du fa dugg yan bërëb mooy bërëb yi nga xam ne masiixu dajjal bu ñëwee du fa dugg ak ñaata fan lay def ci kaw suuf tawaafam googu ak naka la nit ñi mën a muccee ca ayam woowu
ba yàlla musal leen ci ak yenn ci kiimaan yi nga xam ne dana ko woon ba tax nit ñi gëm ko. kon nañ yem foofu bu ñëwee jàll ci maanaam li ci des ñoo ngi jéggulu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.